daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Pour dire que les chefs d'État de la CEDEAO bu leen ñu dugal ci giraawaan, je suis farouchement opposé à toute forme d'intervention de la CEDEAO au niveau du Niger. Quel que soit lu ñu mënti wax, le Niger est un pays souverain. li indi jafe-jafe yi ñu dugg tey ñun Sénégal, parce que ñun ñoo àndoon ci, quand je dis ñun, le régime que nous incarnons avec le président Wade, ñun ñoo àndoon ak Sarkozy ak tubaab yi ba ñu déstabiliser la Libye, rey Kadhafi moo jur li nga xam moo am tey. Quand Kadhafi est mort, tous les groupes yi nekkoon en Libye tasaaroo dugg dans notre zone ba egsi au Mali moo indi li ñu nekk tey. L'histoire doit servir à quelque chose. Donc il est inacceptable ñu ñëw pourquoi defuñu ko au Mali, pourquoi CEDEAO intervenir en Guinée, pourquoi intervenir dans d'autres pays, mais pourquoi mu war a intervenir au Niger uniquement parce que français yi loolu lañu bëgg. Ça c'est inacceptable parce que pour qui connaît la géopolitique, soo contrôler le Niger géographiquement tu contrôles toute l'Afrique de l'Ouest. Ensuite tu passes de l'autre côté vers la Somalie et le Nigeria et tu contrôles le Pacifique. loolu mooy enjeu bi. tubaab yi nag jàpp nañu, quand je dis tubaab yi France ak Amérique lay wax, jàpp nañu ni tey Russie moo nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi tey au Niger. Mais qu'à cela ne tienne, français yi ñun ak ñoom la depuis des siècles. L'esclavage d'abord, la colonisation, le néocolonialisme ba tey ñu lag-lagi ak ñun. suñu demee tey ba peuple africain yi rawatina la jeunesse africaine di mere les français, c'est leur faute. ñoom ñoo war a xoolaat seen toogaay, parce que nit boo nekkee ak say nawle dem boo ñëpp jéppi la da nga war seeni man lan laa def nit ñi ba ñu jéppi ma nga defaraat sa toogaay. su fekkee ne tey des gouvernements qui sont dans des pays indépendants souverains, su fekkee ne ay jeunes, su fekkee ne ay femmes choisir nañu ni ñoom dañu préférer def alliance avec la Russie, ou bien dañu bëgg liggéey ak Chine, ou bien dañu bëgg léegi avec la Turquie, mais c'est leur droit le plus absolu. Moi j'ai dit dans notre programme que le Sénégal ne sera plus la chasse gardée de qui que ce soit, parce que mënuma comprendre ñu ni barilu pétrole bi France daf koy jënd ci ñun par exemple 5000 francs, un exemple que je donne. Russie ni barilu pétrole mën naa ko jënd ci yéen 20 000 francs, ñun ñu bëgg a bàyyi si Russie di ko jaay France, au nom de quoi? Voilà le problème qui se pose. Donc je suis contre toute forme d'intervention de la CEDEAO au Niger. te bu ñu ko defee nous verrons les conséquences. Je le dis à haute et intelligible voix, parce que nit ki boo ko attaqué di xeex ak moom it fa mu yaakaar wàllu dara ko fa jëlee te bu boobaa notre région sera de plus en plus déstabilisée. Loolu moo tax d'ailleurs quand le Mali a mis fin à sa collaboration avec la France, moi j'étais contre parce que xam naa français yi bari rôle lañ doon jouer au Mali. problème yii ñu am ni tey départ français ñoo ko indi ba tax na les djihadistes mën a jege si ou bien même di dugg si ci biir réew mi. Heureusement que le président Macky Sall avait créé un groupe qu'on appelle Kersi bu nekk à l'est du pays vraiment pour faire face aux djihadistes. Mais malgré loolu gis nañu départ France am na jafe-jafe yu ñu indi. Donc bu ñu ci dolli histoire, bu ñu dolli musiba, français yi ils n'ont qu'à aller régler leurs problèmes, les américains n'ont qu'à aller régler leurs problèmes et ils laissent aux Nigériens le soin de régler leurs problèmes à l'interne. tey bu benn réew doon ñëw di intervenir Sénégal ñun nu ñu def du ñu neex. Pourquoi ñu bëgg ñun di intervenir dans d'autres pays? Je pense que ça c'est inacceptable.